asalaamaaleykum sama gars, j'espère que vous allez bien. Président Bassirou Diomaye Diakhar Faye war naa dem Guinée Conakry ak Cap-Vert waaye balaa booba démb président ak gouvernement am taxawal nañ plateforme bu tudd jubbanti plateforme boobu nag li ko tax a jóg mooy ngir fexe yoon tëddee nday ji seex njaaxaanaay ngir mën a atte ñëpp te lal ko dëgg rek ci yoon waaw. ñu nekkoon président Bassirou Diomaye Diakhar Faye war naa gisanteeg Emmanuel Macron le 20 juin lay doon nag yegg seegul ku jégi Bah Diakhaté ak imam Cheikh Tidiane Ndao dinañ leen atte altine bii di ñëw ci kanamu yoon. Abdoulaye Diouf Sarr ak waa APR nee nañ Sonko dafa am emprise ci pouvoir bi na bàyyi Diomaye ñoom daal loolu la ñu xalaat. soble ak pombiteer yokkut jamonoy it bu dëgmalee rek taskatu xibaar yu ci bari dañuy bind naan yi soble yokku na bu ko defee commerçant yi dégg ko yokk ko waaye yokkuwut lépp a ngi normal. Comme ça balaa ñoo tegati fitna askan wi li yokk kay mooy woyofal bi waaw cher na lool. beneen bi naqari sénégalais yi te ñu koy joytu matin midi soir te opérateurs yi lànk na du ñu jox benn explication sénégalais yi mooy connexion internet ñi koy jaay ci réew mi cher nañ liñ koy jaayee yéex na ci gaawaay te it gaaw naa jeex loolu la ñuy laaj lan ngeen ci xalaat waaw. benn jakartaman la benn ay feer nekk ci tali bi rey rëcc cib accident jakartaman yi profité wala ci yàkkaale ke tamit police démb jàpp moto yi métti na. BRT bi boo sàgganut dina rey Dakar dem dikk ñoom ñu ngi koy joytu ak kaas waaw. Aliou Cissé dina tànn ñi war a fexe Sénégal qualifié coupe du monde suñu digganteeg Mauritanie ak RDC ñu yendoog jàmm.